Assalamualaikum mbokk yi nu dikkaat fii si verbo beber mooy naan. Yo bebo ma naan, tú bebes nga naan, él ella bebe mu naan, nosotros bebemos nun nu naan, vosotros bebéis ngeen naan, ellos y ellas beben nu naan. Bu ñëwee fii comer mooy lekk. Comer mooy lekk. Yo como ma lekk, tú comes nga lekk, él come mu lekk, nosotros comemos nu lekk, vosotros coméis ngeen lekk, ellos y ellas comen nu lekk. Bu ñu ñëwee ba fii dem nañ fi tuuti grammatique. Fii saa yoo déggee comida mooy lekk. Hay algo de comida ba xam am na dara lu fi lekk. Bebida mooy lu ñuy naan. Bebida mooy naan. ¿Quieres algo para beber? Bëgg nga naan dara. ¿Qué quieres para beber? Loo bëgg naan. Yo quiero un poco de agua. Tuuti ndox la bëgg naan. ¿Qué te gustaría comer o beber? Loo bëgg lekk wala naan. Yo quiero comer ceebu jën. Man ceebu jën la bëgg lekk. Yo quiero beber té. O se puede decir yo quiero beber ataya. Man ataya la bëgg naan. Bii mooy tuuti frases de comer y beber.